amis téléspectateurs, salam alaykoum. Ñi ngi leni contané bu baaxa baaxa baax. Donc bu ngeen ñu gisé tay xam ni ñu ngi ci seen rendez-vous jaay ak jënd rek lañu fi waxtané. E-commerce xam ngeen dougalfi.com. Dougalfi.com manam aba lepp lu nit di soxla ci kërëm. Manam yow nga nek sa kër tok, lepp lu mën ci soxla ci sa adina bi togal, dugg juste ci site bi, jël sen numéro wala nga del article li nga xamné mom nga soxla li nga bëgg nga commandé ko nga tok sur place ñu livrer lako sur place tay suñu ay partenaire ñoo ñew taxaw fi ku ci nek indi so produit mën ko wan internet yi wan ko téléspectateur yi ñu mëna xam luy dougalfi.com lan lañuy jaay ak lan mo fi xew donc yow mi di jënd wala yow mi di jaay sa kërëngi ni yéna ko mom dougalfi ya tout lepp li nga xam nañ ko soxla tay ci walum itel moy walum téléphone portable moy walum Uber moy ci walum power bank ak lepp li nga xam moy accompagner téléphone yi ak lepp nga xam na compagnie télévision yi disponible na ci googlefi.com donc li c'est les spark 20 yi nga xam mom lañu jëgéné yor techno jotna yor techno ba paré di fecc techno jotna dañ ñëw ci yu bax ñëw ci yu gën ak ñëw ci jammi kër yi lepp ci biir googlefi site bi nga xamantene da ngay dugg rek am ni nga bëgg mom nak tay dafa ñëw présenter ñu ay parfum yu yang ma sha Allah mu nek produit yo xamanteni si mom lañ bëgg accompagner walé à biir dougal fi tay di ñu ci jaay ñeug mo xamanteni si képp ku koy jëndé ci boutique bi amana sax biir dougal fi moy gëna yomb on a aussi la gamme Boussin am nañ déodorant am nañ aussi parfum li mom lan la li ah bi casque réalité virtuelle pour sama femme je vais permettre les vidéos en VR ma ngi leen di rappeler numéro bi 77 267 20 20 wala 33 867 90 76 bo xolé slogan bi dañ nan la biir dougalfi.com ya tout yakarna ni lu way di jaay bëgg mu jaar nga koy woné bëgg mu feñ wala communication bo xamne bëgg nga add dégg ko indi ko biir dougalfi.com andaxté ak dougalfi.com ñepp koy nekk ci jaam sans plus tarder Ali. Effectivement. Ana wa piki. Ali. No. Ana wa piki. Ana wa piki. Tosh. Ana ñi bëgg bébé Camara. Mais ana ñi bëgg Samira. Mais man piki la judo. Ana doomu piki di. Fantastique da dañu daldi am ki nga xamanteni modi bébé Camara no piki. Elle va nous interpréter la chanson de Titi. Titi la lion. Gën gi dëkk. Gën gi dëkk. Xam ngeen son bobu nu mu nexé. Ñu ambiance ko fowé ko. Bébé Camara. Assalamu alaykum. Alaykum assalam. Assalamu alaykum. Ana wa piki. DJ subaxé. Di gui bëgg man
bëgg naa la bëgg sa dëkk ba dëkk foofu ñu gën di dëkk ci man.
qui va mener ambiance. Qui va dégue. Est-ce que Titi m'a donné ou la bébé Camara? Titi ou la bébé Camara? Titi ou la bébé? Titi compétition bi du yombu. Wa pikine contane nañu. Merci beaucoup. Bébé Camara. Bébé. Toutes mes félicitations. Merci beaucoup. C'est nga ambiance là. Ya dégue. Je dina xolam dina sédde fi mu tok. Adjar Fane Samira. Ko jaajeufal bu baax mon bébé Camara. Bu ci tok. Toche. Ah, day jot ay cadeau. Munta ñak orange ñew na ci xew teranga ci orange indale lu bari waye makeup cos makeup la déodorant yu baax déodorant yi nga xamanteni do doko pissé ko xatan muy xassal wala muy joxati say karaw ko xatan ngay waxatu fotol déodorant bu baax bi contane nañu.